seen chaîne Benno 28. Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. Cheikh Mamadou Lamine Bara al-Makki ya rabbana innal wara tadarraha li awliyaika ma'an liyasa ilayka ya rabbal wara ya rabbana ya rabbana ya rabbana fakun lana. Sunu mbokk yi ni déglu te dañuy seetaan, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bu ngeen jàkkaarloo ak ñun ci jamono jii ci pak bu sell bi di pencum guy mbind, pencum Cheikh Mouhamadul Amin Bara Mbacké xaadimu rasul, ñu nekk fii ci kër Serigne Cheikh Thioro Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadul Amin Bara Mbacké xaadimu rasul, feggoo ak njaboot gi, jàkkaarloo ak Serigne Cheikh Bara moom Serigne Abdoul Karim, waaye nag jàkkaarloo ak sang bu sell bii di Serigne Bachiru Mbacké xalifa Serigne Cheikh Thioro, mu ànd ak mboolem njabootuk Serigne Cheikh Thioro gépp ak magi taalibe yi. seen xel dina dem ci bisub sunu jàmbaar ja murid saadix ba ka daan jokk ak mbokk di ko dundal di Serigne Cheikh Thioro Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Amin xaadimu rasul. bis boobu nag ñu koy woote ci ndigal ak ci kilifteefu Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kullu murid mi ñëpp di ñaanal fan wu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram, jaar ci Serigne Ahmadou Mukhtar Mbacké xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha, waaye nag Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Sidi Mukhtar jëwriñu Serigne Bara Mbacké, Serigne Bachiru Mbacké moom Serigne Cheikh Thioro. ginnaaw bu mu ci waxtaanee ak mboolem ñi mu ko seqal ñëpp, ñu jàpp ko gaaw ñetti fan ci weeru juin 2023 fii ci kër Serigne Cheikh Thioro ci Touba Guy Mbind. mu koy yëgal ñëpp, bàyyiwul kenn, bàyyiwul ñenn, bàyyiwul fenn. xam ngeen ni nag turandoo yi at mu jot bu ñu nee ginnaaw suba la bis bi ca guddi ga danañ amal jataayu murit bu am solo. jataay boobu war a doon alxames benn fan ci weeru juin 2023 ñu koy yëgal ñëpp. looloo waral ñu teew fii tey foo si yéene yëkkati kàddu yu woote ak soññee jëmale ko ci bis bi. danañ jëkk a jébal kàddu gi Baye Mawa Sall mu dalal gan ñi. buñ àggalee jébal kàddu gi Serigne Abdoul Aziz Ahmed Mbacké mu ubbil ñu jotaay bi. bu ñu àggalee jox kàddu gi Serigne Cheikh Bara Tall mu wax ci turu taalibe yi. bu ñu àggalee nag jébbal kàddu gi Serigne Cheikh Thioro Mboup mu wax ci turu mboolem turandoo yëpp, rawatina nag jataayu murit bi nga xamee ni si moom la ñuy waajal. bu ñu àggalee jébbal kàddu gi Serigne Abdou Khadir Sall mi wax ci turu sët yi. bu ñu àggalee jébbal kàddu gi Serigne Modou Amar mu wax ci turu njabootu Serigne Modou Amar moom Serigne Bara. bu ñu àggalee jébbal kàddu gi Serigne Amar Fall Mbacké mu wax ci turu njabootu Serigne Cheikh Thioro gépp. bu ñu àggalee nag jébbal kàddu gi Serigne Gana Misra Muxtar ku ne xam na digganteem ak kër gi mu wax ci wàllu organisation bi. bu ñu àggalee Serigne Mourtada moom Serigne Abdoul Khadim dana jël kàddu ci turu Serigne Bachiru Mbacké moom Serigne Cheikh Thioro. bu ñu àggalee déglu Serigne Modou Bara moom Serigne Abdoul Khadim mu wax ci turu Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Sidi Muxtar jëwriñu Serigne Bara Mbacké. kon ñun ñëpp ñu maasee déglu Baye Mawa Sall mu dalal gan ñi. ku xool jotaay bi xam ne bis bu tedd jub si na, bisub jëmm ju tedd jub si na, jëmm joo xam ne léppam lislaam la, Serigne Cheikh Thioro Mbacké. moo tax Cheikh Mamadou Bachir ànd ak mboolem njabootu Serigne Cheikh Thioro Mbacké ak mboolem njabootu Cheikh Mamadou Lamine Serigne Bara Mbacké, ndax mën nga ni mboolem njaboot ci yow nañ, ndax buntu kër bu nekk am na ku fi teewal fa njaboot gi. suñ si tuddee Cheikh Bara Karim mu yóbbaale ñi si des ñëpp. ñu ngi woo nag mboolem jullit yëpp di woo mboolem njabootu borom Tuubaa yëpp bàyyiwuñ kenn. ñu ngi woo bokki jullit yëpp, bokki taalib yëpp, rawatina waa kër Cheikhul Khadim ak mboolem koo xam ne ni sama mos naa topp Serigne Touba. di leen woo ci sunu bisu kilifa gi, sunu bisu wayjur yi, bis bi nga xam ne bokk na ci bis yi nga xam ne amuñu bis bu ko gën a rëy ci ñoom, ndax ci la ñuy fàttali sunu wayjur di ko ci ñaanal. xam naa du sax lu ngeen fàtte waaye nag luñ leen di yëgal la rek ci wàccaay wi. di ñaan yàlla subhaanahu wa taala yóbbu nu ci ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim ngir di ci ak alhamdulillahi rabbil alamin.
di dagaan it fu daari alxuraan nekk wala képp koo xam ne rek loo ñu mën a jàngale ci bis bi ci alxuraan wala xasida defal ñu ko xadi Serigne Cheikh Thioro Mbacké ñaan na suñu borom dolli ko ay leer fa mu ne ak mboolem ñuy bokkal Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké gépp ak mboolem ñuy bokkal Cheikhul Khadim gépp wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñuy yëkkati suñu kàddu nag ci suñu kilifa Cheikh Mamadou Bassir moom seen si njaboot seen Cheikh Thioro gépp ak Soxna Fall mi moom mooy jëwriñ bis bii nag su ñëwetee nun taalibe yi dafa am lu ñu ci war ndax màggal moom taalibe yi ñoo ci war wala lu bare bari ñoo ko war yoon di ngeen xam ne fédération sëñ Baara la fédération sëñ Baara fu waaye nekk te bokk sëñ Baara ñu ngi la woo ci màggal gi di jël Cheikh Diagne président daayira bi mu soññ waa Sénégal gépp bu ñu demee Italie Déthié Diop soññ ñëpp Espagne Cheikh Niang di leen xamal ne nun nag wet gi nu féete rek ci lañuy wax ndax Cheikh Modou Bassirou Mbacké mii moo ma jox ndigal loo xam te jaayante la ma sant jaayante boobu ci lay wax ndax kenn ku ne la mu am da nga koy bàyyi ak loo te bu ca dugg kon foofu rek laa yem nun mbokki taalibe bi dañ góorgóorlu te xam ne màggal gi lu ci nekk noonu la war màggal gi lu ñu ci defee defal nu ko kenn defal ko sëñ Cheikh Thioro defal ko sëñ Baara defal ko sëñ Touba suñu bopp lañ ko defal ndax lu waaye def sa bopp kon nañu gën a góorgóorlu te lu waaye defoon daaw nga xeeb ko jaayante bi ma waxoon daaw nag it ci nga xam ne mooy ndékki ñépp laa ko yaakaar sëñ Cheikh Thioro ca man ko ndax day sëñ Cheikh Thioro teraanga moom fi moom la yemoon kon ku ne xam na ko te it ban soosee daayira bi door ñëw fii maag daam taal ñoo xam ne 504 mbaar lañu jël fi yóbbu da laa teraanga laa ne soosé laa yumale dara ba mu demee Cheikh Modou Bassir laaj ma lu mu daan def mu wax ko lépp mun defaat leen loola kon teraanga ji mat man nag li nga xam ne moo laaj ci sase tey kenn ku ne boo mënee bool loo man na nga ko def la ma gënal nag mooy ay ganaar wala misi leneen lu ci ma tege ca ndigal nag it sëñ bi yaa ma ko jox de sëñ Xaadim mii moo ma wax ne ma sëñ Cheikh yónni ma di soññ mbax la nga ne ma wéel ko daayira bi ñëwaat cew wax la dama bëgg Cheikh Baye Cheikh waat ma ñëw cew nga ne Baye Cheikh def lu baax waxu la del waxal defal kon man waxuma yaay wax sëñ bi nag bool yu bari laa bëgg nga jëkk ko indi kon nag maa ngi soññ ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla fi ko nu jàmm ñu ngi sa des yëpp di gërëm ñëpp di baalu ak ñëpp di baalu yàlla ko di ay déwén di ngeen barke borom Tuubaa loolu gisee jataay bi nag ak nu toog fii suñu kanam kilifa yi ñun ñëpp war ñoo fàttali ko suñu xel dem ci suñu jàmbaar Serigne Cheikh Thioro Mbacké Bara kon ñoo ngi leen koy fàttali di ko fàttali turandoo Serigne Cheikh Thioro yëpp rawatina njaboot Serigne Cheikh Thioro gi képp koo xam ne am nga ci turandoo ñoo ngi la koy fàttali nga taxaw ci taxawaay bu rafet la ci njëkk nag mooy alxuraanu karim ñu ngi ñaan ngi jëme Serigne Touba na kenn ku ne jàng kaamil alxuraan ñun turandoo yëpp ak wala reeg soppi yëpp ñu ngi leen di fàttali baax alxuraan ndax kër Serigne Cheikh Thioro moom lépp lu ko waaye defal alxuraan moo ci war a njëkk alxuraan moo ci war a mujj te lépp alxuraan ji dong la kon nag turandoo yi ñu ngi leen fàttali di yëgal bis boo xam ne mooy bisu jotaayu murid bi di la première di alxames ñu koy def fii ci Touba Guy Mbind di ñaan lépp lañ ci jàng alxuraan lépp lañ ci def salaat ala nabi yàlla na ci yàlla jotale suñu jàmm. maa ngi yëkkati samay kaddu ci turu mboolem asfaati Serigne Cheikh Thioro yëpp nooy am mbégte di leen yëgal seen bisu maam boobu di màggalu Serigne Cheikh Thioro mu war a dëppoog gaawu 3 juin ci at mi ñu nekk 2023 rawatina nag jotaayu murid bi nga xam ne sëti Serigne Cheikh Thioro yi ñoo koy amal di sa ànd ak mboolem turandoo Serigne Cheikh Thioro yi si kilifteef si njiital si ndigalul Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne mooy xalifab Serigne Cheikh Thioro ak mboolem njabootu Serigne Cheikh Thioro gépp muy guddi goo xam ne nag guddik alquran la ak xasaayid ak i ñaan ñu jëmee ko sa jëmm ju baax jooju Serigne Cheikh Thioro ak mboolem njabootam nga jiitu ji waaye mboolem jullit ñi bàyyi wu ñu kenn sa way dawle yi su ko defee loolu nag ñu ngi si woo mboolem njabootu ñu ngi si woo jullit ñëpp rawatina njabootu Serigne Touba gi ñoo ngi si woo itam mboolem sëti Cheikh Mouhamad Lamine Bara yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal Guy Mbind bokk ak ñoom Cheikh Mouhamad Lamine Bara ñoo ngi si woo itam mboolem daaray kaamil yi ak mboolem jitaayu xasida yi ak bépp jullit boo xam ne yaa ngi tudd saw lamiñ aw yiiw ñoo ngi lay woo si bis boobu di si sàkku sa teewaay di sa sàkku sa ñaan njaboot gi nee nañu képp koo xam ne teew na si bis boobu ñoo ngi ñaan suñu borom defal la saxaadatu daarayni te képp ko dégg kàddu gi na xam ne mooy ab wooteem si bis ba ñu ngi woo ñëpp bàyyi wu ñu kenn bàyyi wu ñu fenn wasalaamaaleykum wa rahmatullah ci turu sunu kilifa Serigne Cheikh Bara Amar mi nga xam te mooy xalifa Serigne Gouma Maram Lo ak Serigne Sidi Amar mi nga xam te mooy xalifa Serigne Modou Amar
bu ngeen gisee suñu teewaay fii ak suñu kàddu nag am na lu ko waral muy lan ki nga xam te mooy Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacké nekkin boo xam si nekkoon nag ak Cheikh Mamadou Amar ci Mbacké Kajoor ci noo xam si noonu la yare woon Cheikh Mamadou Amar bis boobu nag yàlla dogal Serigne Bassirou Mbacké ibnu Cheikh Serigne Cheikh Thioro yëkkati bis bi tudde ko Serigne Modou Amar yëgal ko Serigne Sidi Amar mi nga xam te mooy suñu kilifa ci kër Serigne Modou Amar mu yabaloon ñu fi nag ñu war a soññi mboolem ñi nga xam te ñooy mbokk yi ak taalib yi ak dëkkandoo yi ak soppi yi ak am di jàmm yi li ko tàmbalee Touba ba Kajoor Naameen Dakar Balal ak fépp foo xam si ku yaakaar sëñ Modou Amar wala nga yaakaar que sëñ ko morom yaa nga fa ñoo ngi la ci soñ ci bis boobu muy la 3 ci weeru tubaab mois de juin doon la 14 ci diggu tabaski bi doon bisub samedi kon képp koo xam si yaakaar nga sëñ Modou Amar wala ngay yaakaar maante waa kër sëñ Modou Amar foofu yaakaar rek ngay naaru Kajoor wala ngay taalibe wala ngay soppi wala ngay am di jàmm rek ñoo ngi lay woo ci bis boobu yi ndax kat nit ku nekk amoo lu la gën a sa bis te bis bi nga xam te moom lan la tuddee bis boobu maam tey mooy bis bi gën a rëy ci yow ndax kenn ku nekk boo ganee jamono dangaa am tur la tuddee muy liir ñu dem ba wutal tur woo xam si moom lay mandargaale ëllëg yomal xiyaam kon tur woowu bu fekkente ne dem na ba yàlla dogal bis sëñ Cheikh Thioro di doomi Serigne Bara Mbacké sëtub Serigne Bara yëkkatiwaat ko tuddewaat ko taalibi Serigne Bara Mbacké bis boobu maam bu rëy la ci noonu kon ñoo ngi ci woo mboolem taalibi yi soppe dëkkandoo xarit am di jàmm ak fu waay mën a bokkee rek ci kër sëñ morom la ñoo ngi la ciy woo ci bis boobu bayun kenn bayun fenn. ma di leen nuyu nag ci turu njabootu Serigne Cheikh Thioro gi yëpp moo xam li ko tàmbali ci soxna Fall Mbacké ba ci ay rakam ak li tàmbali ci Serigne Abdoul Aziz Mbacké ba ci mboolem ay rakam njabootu Serigne Cheikh Thioro gi comme ni ñu ko waxee ci jataay bi ku gis jataay bi nag daal di xam ni Cheikh Mamadou Bachir Mbacké dafa am ndigal fa mu daan jëlee ndigal ci soññee màggal gu nga xam ne wala bisu ñaan bu nga xam ne moom lay defal waaye juróom di Serigne Cheikh Thioro njaboot gi nag di ci woo mbooleem ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal Serigne Touba bàyyiguñu kenn ñi nga xam ne ñoom ñooy bokki Serigne Cheikh Thioro te mu bokk ñoom Serigne Touba bàyyiguñ ci kenn te bu ñu jëlee nuyoo boobu ak ziyaare boobu ak woote boobu teg ko ci loxol Cheikh Amadou Bachir Mbacké bu Serigne Abdoul Khadir dana mel ni ki jottali na ci mbooleem ñëpp Serigne Touba gi yëpp di woo mboolem ñëpp Serigne Touba moo xam góor la moo xam jigéen la moo xam mag la moo xam ndaw la bàyyiguñ ci kenn di wàcc nag ci njaboot Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacké di woo mboolem njaboot gi ñëpp donte ñu nag ñoom ñoo bokk bis bi waaye du tee ñu fàttali leen ko ak noo ci man di bokkee moo xam doom la moo xam sët la moo xam jarbaat la ñu ngi leen di woo ci bis boobu nga xam ne amuñu lu dul moom njaboot gi nag ñi ngi woo ci bisu Serigne Cheikh Thioro boobu ñi ngi ci woo ñëpp bàyyiwuñu kenn góor ak jigéen mag ak ndaw sëriñ bi nag li ko gën a ñor ci bis boobu mooy njàngum alxuraan ak njàngum xasida saa su nekk loolu la sëriñ bi woote ndax ki nga xam ne mu ñu fàttaliku Serigne Cheikh Thioro saa su masaan xëy ci loolu lay xëy saa su masaan gont ci loolu lay gont xasida ci lay xëy alxuraan ci lay xëy alxuraan ci lay gont xasida ci lay gont kon ku koy fàttaliku te bisu ñaan la te ñaan itam dara jiitu ci alxuraanul karim njaboot gi nag ñoo ngi sàkku ci mboolem daari kaamil alxuraan yëpp ñu jàpp leen ci kaamil alxuraan lu ci waay man mu def ko ngir yàlla def ko addi Serigne Cheikh Thioro Mbacké def ko addi Cheikh Mamadou Lamine Bara ak mboolem ñëw Serigne Bara gi yëpp Cheikh Mamadou Bachir daal ak mboolem ñëw Serigne Cheikh Thioro gi ñu ngi ci woo góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwuñu kenn mboolem njabootu Serigne Bara mboolem njabootu Serigne Touba mboolem seexi Serigne Touba yi tamit bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu fenn. di jottalee kàddu yu jëm ci bisub kilifa gu mag gu tedd gu baax muy Serigne Cheikh Thioro mu Cheikh Mamadou Lamine Bara di nuyu njabootam gu baax gi nga xam ne ñoom la ñu feggool ak kilifa yi nga xam ne ñoo nekk suñu ginnaaw di njabootu Cheikh Mamadou Lamine Bara ñaan yàlla suñu borom yàggal leen te wéral leen muy bis boo xam ne Serigne bi def ci fàttaliku way juróom bu baax woowu ànd koog mboolem taalibe bi muy Serigne Cheikh Thioro muy bisub ñaan di bis boo xam ne bisub fàttaliku la mu war a doon gaaw incha allahu le 3 juin waaye bis la boo xam ne Serigne baa ngi koy yëgal ñëpp bokk jullit yi ak bokki taalibe yi rawatina ahlul xasaa yi di muy jànkatu xasaa yi di ñoo ngi koy yëgal ñëpp ndax bis la boo xam ne Serigne bi moom fàttaliku ko ci lenn lu muy alxuraan ak xasida ak bernde kon nag bis baa ngi noonu incha allah jànkatu xasida yi nag maa ngi koy jaari Serigne Khadim Gueye mi nga xam ne moo jiite daayira Mawaahibu Naafi' buñ ko tegee ci loxoom rek jàllale nañ ko ci mboolem jànkatu xasaa yi yëpp di ko yëgal ñëpp rawatina ci bis bi nga xam ne mooy guddik gi nga xam ne guddik ajjuma gi nga xam ne moo war a doon jataayu murid bi incha allah ñoo ngi ciy sàkku teewaayu jànkati xasaa yi yëpp di ci teewaay sàkku mboolem ñi nga xam ne dañuy durus ak mboolem kuréel yi ngir ñu taxawu ko fas yéene ko àndandoo liggéeyal bis bu baax a baax
di ci sant ñëpp nag di ci gërëm ñëpp sëriñ bi tàllal na ñëpp loxo woo na ci ñëpp ndax bis la boo xam ne fàttalee matu ñàkk waaye ku dégg kàddu yi rek mooy ndaw li ñëw ci yow mooy bataaxal bi ñëw ci yow ñoo ngi ci séntu ñëpp di xaar ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah lay taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñi ngi am mbégte yëkkati suñu kàddu ci turu Cheikh Mouhamadul Bachir jëwri ni Serigne Cheikh Thioro ginnaaw bi mu amee ndigal ci kilifaam Serigne Moustapha jëwriñ Cheikh Mouhamadul Amin ànd ko ak njabootu Cheikh Mouhamadul Amin ak njabootu Serigne Cheikh Thioro gépp di leen fàttali seen bisu bopp di bisu jàmbaari lislaam bisub Serigne Cheikh Thioro moom Cheikh Mouhamadul Amin Serigne Bassirou di ko fàttali mboolem wëllëre yi soppe yi ñi askanoo ci mammaaram ak ñi seeni wayjur àndoon ak Cheikhul Khadim di xamle ni képp ku mas a defal njekk nga bëgg koo fay njekk loolee amul bis bu ëpp bisam bii képp ku ko bëgg a lebal teraanga wala njekk amul bis bu ëpp bis bii mi ngi lay sàkk nga fay ko ci bis boobee lebal ko ci bis boobee ndax amul ëpp bis bu Serigne Cheikh Thioro di ñaan sunu moom tabaraka wa taala képp ku fa teew yàlla na sunu borom faj say aajo di soññi daara alquran karim yi lu ci waay man ci jàng alquran mu def ko jawle ko Serigne Cheikh ak mboolem daara yi xasida yi lu ci waay man ci jàng xasida ak ñaan mu def ko Serigne Cheikh Thioro Mbacké di ñaan sunu borom tabaraka wa taala képp ku fa teew yàlla na sunu borom faj say aajo di barke Cheikh Amadou Lamine barke Cheikh Serigne Cheikh Thioro wasalaamaaleykum wa rahmatullah ci ndigalul sunu kilifa Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké mi jëwriñu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké sëriñ bi mi ngi nuyu ñëpp di soññi ñëpp ci bis bi ñu dëgmal ñi muy jiital ci soññe bi nag mooy mboolem ëtti kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ci góor ak jigéen njaboot nga fa nekk mi ngi leen di soññi ngir leen jox ndigal ci bisub sunu wayjur wi di bisub Serigne Cheikh Thioro Mbacké ndigal li nag moo di kenn ku nekk na ko def yëfi boppam lu ci waaye defit na jàpp ni moom Cheikh Moustapha nga ko defal ndax mooy jëwriñu kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara kër gu nekk ka fa nekk la nga fay def jàpp na ni moom moo ko waroon a def kon danga ko faa wóotu képp ku sol saw dal dem ci barab boobee itam lañ fay woote nga nekk ca na mu gën a rafete jàpp na ni moom nga fa teewal ndax moom la yàlla teg ci kanam njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ñu noppal ko lool nag moom it mu noppal nu lool wax Serigne Moustapha wax na ni bisub Serigne Cheikh Thioro bii na ko kenn ku nekk def ni sa bisu bopp rawatina njabootu kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké gépp na ñëpp takku am ci yitte bu baax dem wetti lil ko jëwriñu Serigne Cheikh Thioro ja nekk ca kër ga ak njaboot gam fa bàyyi muy Serigne Bassirou Mbacké ak ñam bokkal Serigne Cheikh Thioro te guy mbind gépp tabbi ci moom ndax Serigne Cheikh Thioro moom ñëpp la jaboote moo xam doomi magam la moo xam doomi rakkam la Serigne Cheikh Thioro da doon nit ku ñeme njaboot Serigne Cheikh Thioro da doon nit ku baax nit ku ubbeeku Serigne Cheikh Thioro da doon nit ku am teraangay Serigne Cheikh Thioro mi ngi tàmbalee ci ak yëg ak yaatal la yaa cay topp soog caa topp te lu topp dikk ëpp la jiitoon nit la woon ku yiw nit la woon ku xamoon boppam xam boppam nag firiwul ni maay sëñ Cheikh Thioro di doomi sëñ Bara déedéet dafa xam mission bi ko andi woon ci kaw suuf mu nekkoon ci xam li ko boole ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara lëkkale ko ak sëñ Touba mu nekkoon ci muy ak taalibe ak Pastef nag day baatu gàtt yoo xamante ni yi baax yépp ci makaarimul axlaaq ak jom ak ngor ak dignité ak njàmbaar lépp day tabbi ci biir ci boo ko doon chara waaye daal nit ku am Pastef la woon nit ku bëggoon sëñ Touba la nit ku bëggoon ay bokkam la njabootam gi koo ci woo turu doomi sëñ Bara lay wuyoo li ci ëpp boo ko ci génne woon tuutee ciy des te parparloo taxul fonk way juróom wa Cheikh Mouhamadou Lamine Bara rek ko yóbbee woon loolu yemalewu ko ci kër sëñ Bara noonu la fonk woon ñu bokkal sëñ Touba ñëpp noonu la fonk woon jullit ñëpp noonu la yaatale woon boppam Serigne Cheikh Thioro ku ko fay nam doon dunde ak yow lam seqoon ak yow la mu seq kook sa baay wala sa maam wala sa mbokk moo nit koo xam képp la sëñ Cheikh Thioro seqoon ak moom boo ko fayoon ci bisam bii suba ba ngoon fi nga yeewu wala da ngay jiitu si bés bi ànd ko njaboot gi ba lépp jeex ba ñëpp dem nga soog a am sañ-sañu soo ko dem sëñ Cheikh Thioro mënee su koo fay ci ak yëgam ci ak yaatoom ak ci ak mbaaxam sëñ Moustapha nee na def leen ko seen mbirum bopp mi ngi ci soññi njaboot gi yëpp di ci soññi taalibe yi rawatina taalibe yi aju ci kër gi
moo xam ku nekk ci biir réew mi la wala bitim réew na ngeen gën a feddali seen laxasaay gën a jàpp seen kër wasila wii gën a jàpp njaboot gii mu fi bàyyi nit la mu am loolu lay sagoo loolu lay tiitaroo loolu lay waaje yéen ñi aju ci kër gi sëriñ Cheikh Thioro ngeen am njabootu boppam gii la fi bàyyi sëriñ Bass Thioro nekk ci boppu njaboot gi ak mboolem ñi ci des ñëpp te ñëpp di benn sëriñ Cheikh boo ko xamuloon xëy na bi mu fi bàyyi ko ak léegi mu doon ay at waaye njabootu boppam gi koo ci taseeg moom seetlu ko jàng ko dana la xamal aslëf ci sëriñ Cheikh Thioro ndax njaboot moom mooy màndargam kam fa bàyyi te kilifa gi leen fi bàyyi di sëriñ Cheikh Thioro jikko yu rafet yi nekkoon ci moom ak pasteef yi ak nangoo am kilifa lépp nemmeeku nañ ko ci njaboot gi nangu googu am kilifa defe naa ne ku xam sëriñ Bassirou Thioro xam nga ko ci moom ku nangoo sonn la sëriñ Bass li ñuy wax infatigable nañ ma jéggal sax baat bi nit koo xamante ni man ngaa toggoo lu ne te doo wane mandargam ko coono ci sa yaram mën naa xëy ci tey jàmbur guddi ak bëccëg te yàlla ak sëñ Tuubaa rek a tax kon jëmm ju mel noonu nag bu ko yàlla tegee ci bopp njaboot yéen ñi nga xam ni yéen a nekk ci ginnaawam sëñ Moustapha nee na mi ngi leen di gën a soññ bu baax a baax ci Pastef ak gën a téye seen kilifa gi ak gën a téye seen kër way jur yi yéen taalibe yi itam ngeen dolli ko Pastef li ngeen di def sëriñ bi gis na ko yëg na ko waaye day bëgg waxtu wu nekk mu leen soññ ci li leen war ndax fii moom kenn ku fi ñëw daa am lu la fi indi am lu la fi bàyyi li la fi indi mooy jaamu yàlla ak liggéeyal sëriñ Touba kon loolu na ngeen ci gën a góorgóorlu gën ci am Pastef bu baax bis bi sëñ bi nee na foofu waaye nekk te man ko na jàng alxuraan kem talaayu kàttanam ca na mu gën a baree gën naa selle ak xasaayiti sëriñ Touba yi def ko addiyee sëriñ Cheikh Thioro Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Lamine Baram sëñ Touba te ñaan ci dara jaam nawet bii nu dëgmal sunu borom def ko muy nawetu jàmm réew mi ni nekk itam di Sénégal sunu borom def ci jàmm ci réew mi ba li nu war nu gën a mën a am yitte ak yëg ci tax soññee bi man ci jigéen ñi rek laa ko jëmee suñu jigéen ñi bopp yi màggal gi ñu ko daan defee dikkati na suñu yaakaaroon kenn ku dul kër si waa kër sëñ Cheikh Thioro liggéeyuñ fenn lu waa kër sëñ Cheikh Thioro kon nag bu ndigal jógatee nañ fas ko yéene yàlla may nu wér gi ak kàttan gi ba nin ko yéene ñu defee ko ni bëgg ko ñun ñëpp ndax ñun ñëpp kenn ku ne lu baax nga ci bëgg ku sañoon yaa koy def yow rek te kenn doo ko bokk ak kenn kon nag ñaan yàlla liñ ci yéene lépp yàlla nañ ko ci yàlla defal yàggal sëñ Bass Thioro bi ak i rakkam ak ñi ñëpp ak taalibe yi ñun ñëpp ñu ngi leen siyaare ñun jigéen ñi nag amuñu dara lu dul bu ñu waxee ne jóg leen ñu jóg ne toog leen ñu toog lu ñu def la ñu def ko yàlla nu yàlla may wér gi ak kàttan gi ban man koo def nin ko bëggee ci kàttanu yàlla ak sëñ Baara Mbacké jërëjëf Serigne Modou Baara Mbacké moom Serigne Abdoul Khadim kon mbokk yi bis baa ngi noonu woote baa ngi noonu kañ la gaawu ñetti fan ci weeru juin 2023 fii ci Touba Guy Mbind kër Serigne Cheikh Thioro Mbacké Serigne Bassirou Mbacké nag nee na ma ngi ko yëgal ñëpp bàyyiwul kenn bàyyiwul ñenn bàyyiwul fenn di ko yëgal nag mboolem waa fédération Saadatul Abrar di daayira yi nekk ci Guy Mbind yëpp waaye nag di ko yëgal ñoo xam ne si moom ñoom ñoo bokk benn wàccuwaay ci bis bi muy waa diwaanul muridin di kuréel gi lëkkale mboolem daayira yi nga xamee ni ñoo aju ci Daarul Xuduus ma ngi koy yëgal itam ñëpp ñuy rafetlu bu baax nag teewaayu njaboot gi ku demee ni Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Ahmed ak Serigne Alhaaji Mbacké moom Serigne Ahmed ak mboolem sëti Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké yëpp ñoom ñëpp teew nañu kon rendez-vous baa ngi noonu lu ko jiitu benn fan ci weeru juin di alxames ci la nag jataayu murit bi jàng alquran ak xasida yéene yool bi mboolem mooy dawlu yëpp sëriñ bi ma ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan ku ci teew yàlla faj sa ajo ci barkeb Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu xala Cheikh Mouhamadoul Amine ya baaxiyan ya nafian ya maanihu famna bi lutfika alxafiy almaani abli sifaaka allazi la daa min badi ya waahiban ma saa seen chaîne Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube
Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.